الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والنهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن نحمده ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يتق الله فلا هادي له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولذا كريمتنا أكبر نورنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ñu ñaari waajur sant ki nga xamante ne xel ke ne moo waral bés bii ñu war a jàkkaloo ak askanu Tëngéej ku ne Tëngéej xam ne commune la du département la du commune moo mag ci dëkk yëpp ndombay tànk yi nag dañ ko doon suñuy maam yoroon ko mu dal ci ñun kon ñun obligation la pour bu dëkk tollee pen bi ñu mën a wax a dëkk bi metti na te tar na te lépp nag ñun doomu aadama yi ñoo delloo ñu xel ndax lépp lu ne xew na fi dëkk bi àdduna bi lu ne xew na fi kon jàmm jooju la ñuy woote tey à travers les politiciens du pays et de la diaspora. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew di nuyu péyub Tëngéej di nuyu askanu lébu man ñu ngi may wax Sélé Gueye di ndey njàmbur ci péyub Tëngéej nag jël ma jox ma seen kàddu jox ma seen baat ma war leen a taxawu leen li waral nag daje bii tey muy sunu dëkk bii di Tëngéej sunuy doom nekk fi sunuy wéjur nekk fi sunuy soxna nekk fi mu nekk dëkk boo xam ne nag dëkku cosaan la mu nekk dëkk boo xam ne nag référence la ma sa doon ndax ku ma sa wax Tëngéej wax lébu ku ma sa wax lébu wax pays bii nga xam ne mooy li nga xam ne borom ndombal tànk yi ñoo ko séq dëkk bi nag mu doon dëkk boo xam ne jàmm fi mas a sax jàmm lañ fi mas a bëgg jàmm moo fi mas a am suñuy wéjur ak suñuy maam defoon ko fi saxaloon ko fi kenn ku ne it toppoon ci loolu waaye bu demee ba jamono jaxasoo bu demee ba lëndëm am bu demee ba yàqute bëgg a taxaw yoon la ñu dajawaat ñun péeyub Tëngéej ñun borom ndombay tànk yi nga xam ne Tëngéej ñu jël jiital ñu seen kanam pour ñu nekk seeni kàddu yoon la ñu woowaat njaboot gi nàmmat leen nàmmat bi nag du leen lu dul dëkk bi dañu jëm ci ay élection yoo xam ne nag muy opposition muy pouvoir kenn ku ne bëgg nga sa njaboot woteel la waaye nag wote buy amit ci jàmm la war a am ndax kii nga xam ne moom la fi yàlla jiital bés bu mu jotee walla mu matal incha allahu rabbi dina fi jógee keneen ñëw toog kii nga xam ne it mooy wut
bés bu ko sunu borom namee mu jiitu su boobaa dina jiitu toog waaye lépp nañ ko def si jàmm ak dal. awuzu billaahi mina sheytaani rajiim. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu waa Tëngéej gépp fàttanu kenn waa kër borom dëkk yi mooy ñi fi toog fii mooy saltige yi ndey jiréew yi ndey njàmbu yooyu ñoom ñëpp ñu ngi nii toog tey ñu ñëw moom Tëngéej parce que Tëngéej am na borom bu ñu defee ne amul borom am na borom ñi fi nekkoon daaw jékk ak dawaati jékk moo fi nekk ba léegi la maam ya mënoon bàyyi man ko ñii mën nañ ko bon nag yàlla na yàlla defal jàmm bu dégg bëccëg li ñu dëgg man nag moo tax ñuy wax parce que ku nekkaa ngi wàcc ñee ngi tëkkunte ñee ngi kii loolu dara jar ko ci àdduna nañu dal xam ne jàmm rek ci mujjee incha allah rabbi bu ñu fàttali ne Tëngéej am na borom ku ñu yéen na ngeen yéene jàmm ku ñu yéene jàmm du am jàmm ba faw du am jàmm ba faw la woon a nga fa la woon mu nga fa la woon di dàqoon ay carte foog ñeneen ak i gabaar ba léegi mi ngi fi nag Tëngéej gii ku neexul doo fi toog doo fi neexee doo fi wax jàmm ku fi waxul jàmm mën nañu dafa génne carrément sans discuter bon nag nañu dal ànd ak jàmm ak salaam lébu yi nag bu leen defee ne toogu ñu de ñu ngi ñaan rek li saltigee seeg wax léegi ñaan ñi nag moom il faut ngeen ñu daje toog waxtaan ñu wax lii fi war a def li ñu fi war a def parce que lu waay dugal loxo neen génne si loxo neen waaw donc waa Tëngéej ñu nga fa woon rek donc ñi toog fii jàmm la ñu bëgg ñi wax fii jàmm la ñu bëgg si Tëngéej ak si mbokk yi yëpp bu neexee ñu la neexal bu naqaree ñu la naqaree Tëngéej bon nag ñu ngi ñaan mbokk yi ku nekk di la sa xel ñu toog waxtaan jàmm ñëw ci dëkk bi moo gën li ñu dëkk ma lu dara parce que ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg ñu bokk bëgg li pôle li 6 mooy 9 rek ñoom ñëpp ñoo dañuy wax rek waaye ku ci falu fàttali nit ñi loolu nag ñun suñu yoon ci loolu li ñu bëgg daal jàmm am ci dëkk bi rek moo gën jàmm am ci dëkk bi mooy jàmmi Tëngéej. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar maa ngi tudd Salimata Seck nekk secrétaire ci PAYUB Tëngéej maa ngi ziar nag waa PAYUB Tëngéej bépp di jiital nuyoo suñu ndey jàmbur di ko ziar di ko jox wàccu waaye Sélégué waaye di ziar le grand ndey ji réew maam Cannar Ndoye di ziar le grand jaraaf Djibril Sène di ziar le grand saltige Abdoulaye Guèye di ko jox wàccu waaye di ziar bu baax saltige Ousseynou Seck di ziar suñu papa Baye Kader Ndiaye di ko jox wàccu waaye di lancer appel di wax ne képp nga xamante ne doomu Tëngéej nga nekk ci département de Rufisque nekk ci Sénégal ñu ngi lay ñaan lii nga xamante ne moom la ñuy waajal muy élection yi di waaja ñëw ñuy ñaan jàmm borom ndombu tànk yi di sàkku ci ñëpp képp nga xamante ne yaa ngi ci ñu ngi ñaan lépp ñu teg ko ci jàmmi réew mi daal moo ñu ñor moo ñor li nga xamante ne mooy collectivité lébu moo ñor ñi nga xamante ne ñooy waa PAYUB Tëngéej ñu ciy dox nag di tàllal ñëpp loxo képp ka nga xamante ne yaa ngi parti au pouvoir ou bien yaa ngi parti opposant ñu ngi lay tàllal loxo di woote ñu waxtaan teg lépp ci jàmm parce que jàmm mooy ci la lépp xaj kon bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin d'abord sax laay wax sant yàlla daal ndaxte si jamono yi ñu génn nii ne serait-ce que mercredi passé da ngay gis titre journaux yi génn la veille le mercredi de tous les dangers ku si nekk tiit defe ne dëkk bi dina tàkk ndax lan ndaxte dañu amoon ay marche yoo xam ne c'était programmé autorités yi ne marche bi du fi amee opposition bi une certaine opposition daal ni ñoom dinañu marcher par force mais yàlla def avant veille marche bi mu am ay décisions yoo xamante ne vraiment qui tiraient vers l'apaisement yoo xamante ne justice sénégalaise bi jël nañ ko l'opposition en a tiré les conséquences gis ne vraiment il n'était plus utile pour ñuy def yenn yi apaisement daal moo waroon ci dëkk bi ñëpp apaisé ñëpp ne jàmm
alhamdulilahi rabil alamin looloo tax may sant yàlla d'abord di wax nag Sénégal ne li ñuy jublu nii tamit muy lan ay élection législative 13e législature jàll na ñu dem vers une 14e législature lan la législature tànn ay députés yoo xam ne ñoom ñoo war a représenter les Sénégalais à l'Assemblée nationale di mën a jël ay décisions pour les Sénégalais mais des décisions yoo xam ne dafa war a nekk des décisions exclusivement pour l'intérêt du Sénégal et des Sénégalais foofu lu ñu jëm mu am ñoo xamante ne dañ ne ñun Sénégal jox leen ñu seen baat ñu demal leen Assemblée nationale saytu yi fa nekk saytu budget saytu ay projet saytu ay loi pour le bien-être du Sénégal foofu lu ñu jëm ñi nga xamante ne dañuy concourir pour ñu jox leen seeni voix dañu am ay propositions yu dafa xam dañ koy def mais il faut ñu def ko de façon civilisée on va vers une campagne électorale mais dama leen di ñaan askan wi mu nekk une campagne civilisée les jeunes que vous êtes là au Sénégal des jeunes yoo xamante ne vous êtes déterminés bien sûr pour un meilleur devenir du Sénégal li ma leen di ñaan mooy lan durant la campagne que ce soit une campagne civilisée te yéen a ko mën a def la campagne électorale qui s'annonce là bu fekkente ne da ngeen bëgg a affirmer wu da ngeen bëgg a confirmer wu mën ngeen ko def mais de façon civilisée loolu laay ñaan parce que les politiciens vont faire des offres déglu leen offres yi choisir les meilleurs yoo xamante ne yéen si ngeen di gis seen bopp parce que à l'Assemblée nationale ils seront là pour défendre les Sénégalais loolu tànn boobu soxlawul violence verbale soxlawul dara il suffit tout juste d'analyser les propositions et de prendre des décisions en fonction de ce qu'on vous propose. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunu bokki réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax a baax a baax di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la ñu jiital ci collectivité lébu muy Abdoulaye Makhtar Diop le grand serigne de Dakar di ci teg le grand ndey ji réew Mame Thianar Ndoye mi nga xam ne moom la ñu jiital fii ci Tëngéej pour mu jiite coutume bi nga xam ne moo fi ne di ci teg le grand jaraaf Djibril Sène di ci teg le grand ndey jàmbur Sele Gueye di ci teg suñu pape président des frais El Hadji Moussa Ndoye di ci teg le grand saltigué Ousseynou Seck di ci teg suñu pape suñu ndijaay Pape Kader le grand notable di nuyu Sénégal gépp di nuyu Cap-Vert gépp di nuyu bokki Tëngéej yépp di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm di ñaan yàlla jàmm ci Sénégal ndax li nga xam ne mu ngi ñëw mu nekk ci sunu kanam te képp koo xam ne am nga responsabilité ci dëkk bi nga am ci kàddu am ci ay xalaat am ci ay jëf yoo ci mën a jëf ba yàlla defal ñu li nga xam ne moom la daan defal mag ñi démb élection dafay ñëw waaye dafay jàll ngoon ñii nga xam ne ñoo dëkke Tëngéej kilifay Tëngéej yi di yëkki seeni kàddu di leen ñaan pour yii di ñëw ñu defe ko ci dal ndax lu dul jàmm jàmm la gën jàmm rek la ñuy ñaan ci Tëngéej gi ñu dëkk di ko ñaan ci Ndakaaru di ko ñaan ci Cap-Vert yépp di ko ñaan ci Sénégal yépp di wax ne Sénégal ñun ñëpp a ko bokk xeet yépp benn lañu képp koo fi tuur deretam sa mbokk nga ko def ngoon
nañu xoolaat suñu bopp waxtaan ak suñuy doom waxtaan ak suñuy jarbaat waxtaan ak suñuy jigéen ba kenn ku ci nekk booy génn ci kër gi nga xam ne jàmm nga war a dox jàmm nga war a wax ndax élection yàgg na am mais dafay jàll te bu jàllee lépp loo ci def ci sofaan rek da nga koy rëccu suñu dëkk yi nga xam ne moo ñu wër war nañu mën a xool ci ñoom sa nañuy doxale ñàkk jàmm gi la muy jur ci ñoom bu ñu ko xoolee ñun dinañu jiima xëcc jàmm andi ko ci suñu bopp andi ko ci suñu biir comme mag ña nañu ko ñaanale woon ngoon ñu ngi tàllal suñu loxo képp koo xam ne acteur nga nekk fii ci Tëngéej wala nga nekk ci Cap-Vert wala nga nekk Sénégal képp koo xam ne da ngay def politique ñu ngi lay ñaan yàlla lii nga xam ne moom ngay def nga def ko ci dal ndax njaboot yi moo tax njiit li mu ëmb dafa bari opposition lii nga xam ne moom la ñu bëgg mooy luy defar réew mi loola yal na si yàlla jàppale opposition bi ñii nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi li ñu bëgg mooy réew mi defaru ngoon yal na leen yàlla jàppale ñoom it sa loola te ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun toogaluñu fi président de la république toogaluñu fi benn nit ñu ngi fi toogal Tëngéej la ñu fi toogal ak population yi donc lépp loo xam ne dafay jóg jëm ci population yi ñun dinañu ci addu comme suñuy baay ni ñu ci doon addoo comme suñuy maam noonu si doon addoo noonu lañ ci addoo di ñaan yàlla defal ñu jàmm ci réew mi yàlla nañu yàlla defal jàmm ci réew mi yàlla nañu yàlla defal jàmm ci réew mi képp kuy kilifa ñu ngi lay tàllal loxo kilifa diine ak kilifa aada ñoo mas a ànd ndax diine dañuy ñaan aada dañuy ñaan ngay nangu nag yàlla ka xam waaye réew mi day aada yàgg na fay taxaw di ñaan pour jàmm am te jàmm rek ay am diine yàgg na fay taxaw di ñaan pour jàmm am ngoon dëkk réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk donc fa tabarakallahu ñu ngi gërëm bu baax le grand serigne de Dakar moom mi nga xam ne moo jiite la buggi yëpp te di ñu xiirtal toujours si lépp loo xam ne day xiir ci mbokk yi day xiir ci njaboot gi ñu di ci addu di ci wax pour apaisement di am Sénégal jàmm rek foor a xew yal nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp nañu jël lii nga xamante ne moom la saltige wax léegi ne sarax yi ñu war a génne ñu génne glace tekk ci kër gi mu seey ñu ñaan si yàlla defal ñu jàmm si yi nga xamante ne moom mooy ñëw muy élection yi nga xam ne mooy ñëw wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taalaahu wa barakatuhu yal nañu yàlla defal jàmm